waaw salaamaaleykum mbokku internetu Légende TV Ngoundiane ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy faral di seetaan rek tey nag ñu seet si benn ndaanaan waaw muy xaritu Boy Lo waaw si kambayu Boy Lo bi Ciko yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci lambu Sénégal parce que gis nañ ko partout avec Boy Lo fépp fu ñuy gis le champion Boy Lo rek ñu ngi fay gis ki nga xamante ne mooy Ciko yor lépp lu bëri ci li nga xamante ne moom mooy ci warum xaal ga fuufa wala sax moom mooy àndandoo ki nga xamante ne mooy Boy Lo Ciko nag ku ko xam ci lamb bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy dundal lambu Ngoundiane waaye ñooy neexal lambu Ngoundiane Boy Lo nag nekk booy bi nga xamante ne amul doole waaye am na fit day ruube rek waaw Ciko ñu fas yéene waxtaan ak yow tey ci affaire yu bëri ñu ngi lay ziar bu baax Ciko. waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur. di ziar mooñu entier yëpp. di ziar Murit Légende TV. di ñaanal ñëpp jàmm xam nga di ko saako suñu yoon di la jaajëfal bu baax di la ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. acca Ciko am na solo bu baax ñu yow tam ñu ngi lay jaajëfal Ciko ñu ñëw seet si la tey ñu ñëw seet si la ci wàllu làmb ñu ñëw seet si la en tant que aussi ki nga xamante ne fu ñu gis Boy Lo yaa nga foofu en tant que ki nga xamante ne aussi Boy Lo bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jàppale ànd ak moom aussi ba ñu fi mu toll ni tey Boy Lo ñu dégg coow lu bëri ngeen jóge ci ay jaar-jaar yu xaw a tar Boy Lo ñu lay laaj lan mooy problème bi. waaw problème bi mooy leen rek xam nga Sénégal moom muy loolu surtout maa Ngoundiane. xam nga gars yi moom am na nu muy demee rek xam nga parce que ñoom booy bi tegale na ñaari defet ñu yaakaar ne rek xam nga dara nekkatu fa te fekk na amaanaa demul noonu lamb moom noonu la da ngay daan suba ñu daan la mais ku yaakaar ne gars yi defet yooyu ñooy continuer wala muy am lu muy sikki saka rek day na sa bopp. loolu la quoi. di laaj gars yi rek xam nga muy loolu noonu mais bu ñu jàpp ne rek defet yi gars yi day continuer quoi. waaw lan moo indi defet yi ci problème mu staff la wala problème mu ñàkk entraînement la wala dafa waroon ñëw rek ñëw. non defet moom am na nu muy demee rek xam nga bu ngeen déggoo rek defet mënul bañ a ñëw quoi. parce que ñii bu ñu jaaree fee ñee jaar fee rek. defet mun na am. loolu mooy waral xam nga mbër yu bëri dañuy bëre xam nga ñu am tuuti gàllankoor yi nga xamante ne amaana nekkul seen ginnaaw de. mais affaire bi lenn rek staff bi mu jaaree nii ñii jaar nii rek. problème defet jaxasoo day am jaxasoo voilà noonu la demee jaxasoo mënul ñàkk. parce que ñi nga xamante ne ñu bëri dañu doon dox fi nga xamante ne amaana doxuñu fa wala jaaruñu fa. ñeneen ñi jaar feneen. parfois affaire bi day am benn faiblesse bu nga xamante ne muy loolu quoi loolu mooy indi yenn defet yi. mais du question ñàkk a pare lii ak lii. loolu la quoi. waa nga dégg yow ki nga xamante ne mooy Ciko sama téléphone bi mooy sonné noonu waaw mu am solo bu baax ngeen jóge ci ay jafe-jafe ngeen ñëw actuellement moment yi ñu dégg coow lu bëri yow maa ngi lay gis ci TikTok bi ngay ruube di wax gars yi di la tontu coow loolu nu mu demee noonu nu mu demee. coow loolu lenn la rek parce que booy muy loolu parce que am na booy yi nga xamante ne amaana. mënoo leen bañ a tontu am na ñi nga xam ne tamit mun nga leen tontu quoi. mais après bu ma demee ba si biir laa xam ne booy am na ñi nga xam ne jar nañoo tontu ak ñi nga xam ne jaruñoo tontu. loolu moo tax man à la fin ma mujj a bàyyi affaire yi. parce que bu ma demee man damay bañ xam nga ku laal sama mbër. parce que xam nga booy bi tegle na benn ñaari defet rek booy commencé amaana booy bi amatul njëriñ wala nekku si dara ba tax na booy lu leen neex ñu wax te fekk ne demul noonu nee naa leen booy bi mun ngeen di toog di wax rek mais bu mu sumee ko ba lagg gaa def lu ne da ngeen xam ne kii ngeen di coow ak kee bokkut loolu la quoi. da nga jàpp ne Boy Lo li fa nekkoon moo fa nekk ba léegi. barki leeru Alxuraan moo fa léegi. amaanaa bu yokkut bu amut billaay wañeeku amut. barki Serigne Touba Mbacké moo fa ba léegi daf ma leer nañ. est-ce que booy yi nga xamante ne aussi dafa mel ni dañoo amoon li ñu doon reculer ci Boy Lo actuellement gars yi booy yëpp ko ñeme. booy yëpp ko ñeme quoi. murit ku yaakaar ne tamit boo reculer wala boo ñëwee tamit da nga am li nga xamante ne mooy li nga foog. amaanaa du demee noonu. barki Seydina Mohamed boo yaa ngi attaqué Boy Lo de. ku attaqué sa laalaake rek. billahi wallahi wa taala. loo nga wax de. billahi ku attaqué. actuellement booy am nañ doole te mën nañ bëre. seen doole man concerne wu Boy Lo mosul bëre benn mbër ñu ne Boy Lo moo ëpp kii doole mosul am si làmb ji bu mu commencé bëre ba léegi. mosul bëre nit ñu ne Boy Lo moo ëpp kii doole amut. mais Boy Lo am na moment yi nga xamante ne daan na liggéey entraîné mais am na moment yi nga xamante ne moment défaite yi Boy Lo ñu nekk dañu doon coow ci wàllu entraînement. loolu mënul ñàkk parce que am na mbër yi nga xamante ne yéen yi mënul xëj si bopp bi quoi parce que boo demee booy xalaat lii di xalaat lee pour sa doole feeñ. day du yomb
quoi parce que loolu la comme exemple yow nga ne Ciko amaana combat bi mooy bëre nii Ciko doxu si wala Ciko waxu si mun nga toog di bërewaale loolu wala mun nga toog di entraîner loolu looy lekk amaana wala looy entraîner munul feeñ sa kanam xel bi daa war a toog quoi voilà noonu la demee nag mais mbër bi nga xam ne xel bi toogut mbër boo mënul am doole même boo liggéeyee sa mënoo am doole parce que di ngay calculer booy yi ma doon àndal booy amaana dañu doon def lu bëri si man te defuñu ko loolu day wàññi mbër mënoo entraîner bu doole bi nga yaakaar da nga ko indi si lamb ji indi ko noonu mënul nekk wala nga ngemb ba pare gaañ déem a dem nga gis booy nekk sa ginnaaw booy bëri nekkuñu sa ginnaaw da ngay jéem a xalaat lu bëri parce que da nga yaakaar ñu ñëw si lamb ji yëpp loolu la ñuy xool quoi ne am na ñu ma doon gisuma leen booloo lii moo tax boole est-ce que bu demee si lamb ji du daanu loolu mun na tax mbor am benn faible bi nga xamante ne mënul ñàkk si lamb quoi est-ce que jàppoon ni tamitam yéen arrière leen ci lamb Ngunjaan lamb Ngunjaan est-ce que yéen xewi ngeen de non du question xewi yow ngeen xewi ngay naan non booloo mënoon xewi booloo bu jógoon dëgg ak booloo léegi alxuraan booloo mënoon xewi billaay walaay wa taala boo si doon xam dara se boo ñu fekkoon fii nuñ ko wati rek lamb ji ñu mujjee bëre fii nii reefan barki alxuraan boo ñëwoon foofu nga xam ne booloo xewut ñi nga xam ne da ngay ñëw foofu si gaañ turu booloo rek ngay dégg booloo te mu leen da ngay ne ñii fan la ñu xamee booy bi wala lii ak lii da ngay toog peut-être signature bi keroog xam nga fan laa jógee keroog Massar laa jógee signature bi mosuma fekkeewu ma ko après bu ma ñëwee si signature bi dama ñëw ñun ma booy bi moo man booyloo moo man kii mooy booyloo booy bu daanoon booy boo xam nga but ko noonu daan ko ma ne ko waaw booy boo mu ne moo man kii fuuf te amaanaa muy loolu yooyu yëpp booy dugal ko seen xel kon xam nga ne kii am na fi ñu teg booyloo barki Serigne Touba Mbacké mais problème mënul ñàkk du question ay amaana ay ginnaaw bu yàqu wala lii ak lii demoot noonu de fu ñu doon jaar amaana ñu bëri dañ fa jaarut rek mais bu ñu fa jaar lu ñu doon am ba léegi dañ koy am barki Seydina ñu bëri dañuy ne seen combat bi yëguma ko wala lii ak lii gars yi nag seen dañ leen a samp woon mais ay samp bi jeex na de samp boo léegi samp day jeex mais samp dañ koy renforcer waat defar ngeen nga barki Seydina ma da ngay samp am 3 ans yi nga xam ne wala 4 ans yi nga xam ne doo daanu nga samp waat amul 10 ans yi nga xam ne doo daanu loolu day am te lu ne gars yi jaar ñun defaru nañ daal préparé ñu ngi xaar barki Seydina ma ñu ngi xaar waa coow li nag yéen ak waa Ngunjaan Pays lan mooy non boo yooyu wax si ñoom c'est booy daf may tay quoi parce que boo yooyu dañu amut respect quoi mafia Ngunjaan bi mafia Yaroba bi Yaroba dafa am mafia de te mafia boobu moo mag seen mafia bi fuuf billaay walaat murit boo yooyu amuñu respect boo yooyu dama leen di xool mu leer ma boo yi ni fu ñu toll nii dañu dépassé foofu toog seen toogaay gaan def lu ñu def bu pare yaakaar ne yor seen téléphone yu lendem yeeg yu leer kenn xamut lu ñu yor ñu nekk foofu di ratatat yi di wax lu ñuy jéem a mbuboo wala lu ñuy jéem a jël di jéem a ratatat ñoo leen ko gën a mën fuuf dañ ko jël ba toog ak moom barki Seydina Mohamed yow booy boo leen nee jag si caméra yi nga xam ne booy yaa quelque chose mais ñu ñoo leen gën a nekk fuuf barki aram dañ leen dof est-ce que lii ngay wax nii est-ce que lii ngay wax nekkul da ngay soob nii rek booy am na nu muy demee rek murit booy yaa ni genre booy bu ma tasoon ak ñoom rek coow li ñuy coow Dakar boo moytu na am Ngunjaan déedéet parce que booy dañu réew barki Seydina booy dañu réew si bokk quoi loolu billaay wallaay booy dañu réew mais booy est-ce que yéen pare ngeen pour bëre ak ki nga xamante ne mooy Yaroba Seydina moo xam xanaa mooy Yaroba ni may toog nii dine Yaroba c'est def ma sonal ñu raw Yaroba c'est bu ñu leen tegalee moom ak booyloo nañ bëgg nañ mais Yaroba moo leen upp doole Seydina mënu si ñun loolu la gars yi wax de dere mënu ko si ñun Yaroba moo leen upp doole jiitu leen si bëre mun nañu ëpp doole te Yaroba dafa bëri mbooloo Yaroba ëpp ñu mbooloo ëpp ñu victoire ëpp ñu combat déedéet kasem ganul baax suñu kase déedéet dañu xale bu ndaw la boo Yaroba du seen morom waaw Yaroba dañu mënal tous na jël combat bi waaw déedéet Yaroba du seen morom alxuraan na jël combat bi même bu dul Yaroba di keneen sa na jël combat bi barki Seydina booy daa mel ni pare ngeen de ay booy mbojom Yaroba moom bu leen jëlee da leen di kii foofu na da leen di humilier quoi humiliation lañ gis foofu waaw bu ñu amee lu ñuy jéem a ñaxtu wala ñu am lu leen metti ñu war ko faj nañ ko daan naa foofu ñaari nit nañ ko daan kan ak kan nga daan foofu booy nu xaw ma man booy la ku mu daan ak yow pare nga si la waa Ngunjaan Pays booy mafia bi dafa dëgër de sama dëkk boobu billaay walaay murit duñu ay dërëm Ngunjaan Pays mooy sama dëkk de billaay walaay duñu ay dërëm billaay mbër bu ndaw bee garaaw da ngay soob rek mbër bu ndaw bi moo garaaw murit lu xees li daa garaaw de mbër mu ndaw bi billaay lu xees lee garaaw barki Seydina seetu naalo booy nañ ko jël billaay nañ ko jël boo yaa ngi wax de est-ce que du yéen ay daw aussi res boo yi nga xam ne du ma bërëg boo yooyu parce que boo yi nga xamante ay premier combat lañ am deuxième combat ñii bu ñu niilee suba gannaaw suba ñu daan man dama bërëg ñooñu man damay bërëg kuy avancé murit bërëg ma ki nga xam ne bu daanee suba gannaaw suba du daan non man dama tegle ay victoire am ñaari défaite ñu commencé yaakaar ne gaañ dara baaxut nañ ma jël tey Ciko billaay nañ ma jël Ciko yaa ngi sab de est-ce que lii nii li nekk si yow nii est-ce que mu ngi si boyloo non da nga comprendre rek billaay walaay murit dama defaru
da nga defaru dama jeg ah pare nga. yàlla xam ne dama jeg caa. renforcé naa defaru naa waxtaan naa fi ma doon jaar yëpp jaar naa fa fi nga xam ne mosuma fa jaar si dama fa jaar micro bi téye ko. billahi walaay wa taalaay yàlla xam na ko fi nga musul jaar sa jaar nga fa. fu ma xamante ne mosuma fa jaar si dama fa jaar billahi dama renforcé kon yéen da ngeen a fas yéene ñëwaat ci lambu Ngunjaan téye ko taxawaat fi ngeen taxawoon. boo si xam dara sa lambu Ngunjaan ñu am fa benn combat lañ fa am benn booy rek werante am rek bu leen ko jël leen ko rek mu jéem a faxastalu daan rek te bu mu daanee ba léegi bu ree watul de amagul combat ba léegi ban booy la noonu man ne ma xam se booy bi serpanois sama booy boobu gaan benn booyloo la fi daan après gaan boos bi booy di commencé di wax ne booyloo amul mais ku daan booyloo nag da ngay am bës de mais boos boobu booy bi day yaakaar ne boos bi day continuer waaw amul problème daan booy bi dafa duma seen mbër daan ko ngay naan lan duma daan waaw murit nee naa la combat boobu yow combat boobu tase nañ murit fekk nga ma gaaras may liggéey ma ne la combat boobu am na nu muy demee nga may nee bul def loolu lii ak lii barki Seydina loolu yow xam nga si dara lan laa si xam dara man xamoo si dara yow murit fekkoo ma may liggéey gaaras nga fekk ma foofu mu nga taxawuloo ma ngaa nga may wax loo da ngeen a xamoon combat bi non dama xam ne am na booy nga xam ne du ma bërëg ñoom booy yooyu coow moo tax rek mu bërëg booy la mais booy boobu gars yi ànduñu sa si combat boobu barki Seydina parce que ñii dañu jaar fii ñii jaar fii rek jël billaay walaay erreur de communication la rek waaw barki Alxuraan mais ñu gis aussi benn booy bi dëkk Diack aussi kooku yàgg na laaj booy loo de kon la si kii comment dirais-je waaye mooy booy boobu rek damay fàtte tur bi TNT waaw TNT waaw TNT Mbaru Xaadim Jaarab waaw Mbaru Xaadim Jaarab bi TNT non booy boobu combat boobu gars yi nee nañ war naa mën a taxaw de non booy boobu dañu bëre ak moom ndax lan booy boobu dañu bëre ak moom ndax lan xam nga lan moo tax waaw murit ñun dañuy xool ku def dara si lamb ji nag murit TNT deful dara ci lamb non dañuy xool mbor bi nga xam ne daa def dara ñu jël la mais murit yow da nga imaginer booyu ndaw yi nekk dëkk ba di laaj booyloo lii ak lii da nga leen di laaj yow ñaata combat nga am avant ngay laaj booyloo yow da ngay am ak 4 combats 5 combats nga bugg a laaj ki nga xam ne am na ay 15 combats jëm kaw loolu daa mën a nekk yow ñu may fay 100000 yow nga ñëw ñu lay fay 50000 damay bëre ak yow pour lan may bëre di nga may sonal pour lan te yow boo ñëwee doo taxaw pour ma daan la doo taxaw doo ma daan du ma la daan loolu lamb la boo taxawee moom ma daan la force da nga jàpp ne TNT loolu lay bëre non TNT man du ma bëre kooku TNT champion la kuy bëre di daan laay bëreel murit man awma dara li may ragal kuy bëre di daan laay bëreel mbër yu mag laay bëreel am na benn mbër boo may sens mu daan ma léegi mooy maatuma benn booy sens gars yi nañ ma may sens gars yi nga soxla quoi alxuraanu karim gars yi nañ mooy mais Yarou Ba ak yéen est-ce que combat la nañ promoteur nañ ko teg gars yaa ngi koy coow de nañ ko teg bu affiche yi léegi laa ko mujjee gis damay laal sama téléphone ma gis benn affiche nañ ko dugal billaay walaay nañ ko teg bu fekkee Yarou Ba pare na live nañ barki dem man ak moom gars yi di wax mu ne muut waxut ma ne ko Yarou Ba lekkal avance boo ñemee barki alxuraan mu ne muut loolu nga wax Yarou Ba barki Seydina man bu ñemee lekkal bu yenn booy dina ay TNT li ak li ma ne yéen béyet bu leen ma fontoo waay man li ma avance loo laay wut wutuma li ma arrière loo booyu ndaw yi di mbojo bëréw ma ak ñoom xooluma leen sax yow boo ñëwee nga indi benn car rapide wala benn njaga-njaag ñaari fas ga nga bëgg ma sonal man may indi ay tata di indi lépp si lamb ñaari fas ak benn mbaam nga ñëw fii yow lay indi man xoolal rek est-ce que loolu yaa ngi koy indi ba léegi ay convoi boobu est-ce que yaa ngi koy am ba léegi yaa ngi koy xool mais convoi bi daa am nu mu demee rek booy bi nga xamante ne gars yi dañu doon déggoo ak moom booy boobu moo xaw a déplacé rek nekkatu fi mais booy jóge kees dañu doon ñëw convoi bi jolli barki daan naa gis ay Jakarta genre yooyu loolu yëpp mooy fi mais booy bee déplacé rek di ko ñaanal jàmm rek weer mu ñëwaat barki alxuraan billaay est-ce que yéen pare ngeen bu ngeen amee combat boo leen amee combat Ngunjaan est-ce que yéen pare ngeen pour defaat mobilisation bi ngeen doon def billaay lu raw loo murot xanaa gisoo TikTok yi taay waaw TikTok bi moom yooyu munoo raay benn vidéo bi nga xam ne gisoo booyloo wala mafia booyloo di wax diw xanaa amoo booy sa benn instance dama leen di xaw a soupçonné parce que ñu teg comme Yarou Ba ñu ne Yarou Ba man bëggatuma suñu laaj Yarou Ba nañ laaj ñeneen ñu dul Yarou Ba ñeneen comme ñan waaye benn booy boobu dekk jaag nu mu tudd kan si booy bu gàtt boobu rek xaw ma nan la tudd sax te mu daanoon mbaarti yaa ngi daw de booy bu gàtt non damay fàtte tur bi man am na mbor yi nga xam ne yenn saa damay fàtte seen tur sax booy bi daanoon mbaarti waaw nu mu tudd mais kooku moo leen mën de waaye yow kooku nu mu tudd kooku nañu jël non tudd sax damay fàtte Martin moom jox nañ ko sama avance ñaari yoon yi nga xamante ne moom day rekkile kooku moom yaakaar naa c'est lamb c'est moo ko bàyyi moom bàyyi lamb de lamb ko bàyyi saka jéeri laa wax nañu jël saka jéeri lu la nee saka jéeri
booy sakka jëri booy dafa diis de. Murit yow dama yàgg yow Murit mosoo. Mbaarteen moom day door mu daanu la. bu doon reyaate sa bëgg nañ. Mbaarteen door mu daanu la yow. kooku dama koy mbas mu daanu. billaay dama koy mbas mbaa du affaire do mbas la nga kii nga yaakaar. pour ma daan leen ak moo yomb Murit parce que dañ may xeeb. waaye yéen ak Boylo mooy coow li bàyyil grand yooyu grand yi bàyyi leen grand yi am na ñeneen adversaire. non mbër moom am na li nga xamante ne. mais yaroo baax mooy problème mooy coow li yéen ak waa Pay te xam nga ne même nawetaan yi sax càngaay ak Pay moom derby lay doon. c'est que waa Pay. mais combat boobu waru yomb. ñoo ñodi li nga xamante daa nekkul si ñoom. waa Pay lu ñu ñodi ñoo nekkul si ñoom. lan la ñu ñodi booy billaay walaay wa taalaahi. booy ñoo la gën a dof ñooñu nee naa leen dañu amut mbër. loolu moo leen naqari. yaroo baax. ak kan. yaa xadi mi nga xamante ne champion bu mag la ma ne la waaw yaroo baax mbër la. yaroo baax mbër la yaroo baax di champion. kañ la gëj a bëre. waaw yow yaroo baax di champion mais loolu day am. Boylo kañ la gëj a bëre. Boylo kañ la gëj a bëre ba am combat bi. man yaroo baax waay yow yaa. Boylo ñaata am na on a bi nga xamante ne yaakaar naa amul combat. barki Serigne Touba. ngeen risqué ni jël seen combat yi ni ñàkk adversaire tax ngeen risqué jël combat yi. mooy li ma la war a erreur de communication la rek mënul ñàkk si làmb. waaye booy da ngay soob rek. loolu day am yaroo baax champion kenn gënu koo doon champion bu ki ngeen jël nii waroo leen ko jël. booy ki ngeen jël yi waroo leen ko jël leen kii ak kii ak kii mais ñi nga xam ne da nga leen di laaj booy yooyu ñoo dul nangu bëre Boylo te xaw ma lan moo tax. te booy di laaj Boylo xaw ma lan moo tax. booy mbër yu nekk Pay dañ leen di laaj ba sonn benn mbër ñemut bëre ñemut jël Boylo benn mbër moo ko fi jëloon ab kuu lañ ko door mu jaaxaan. bu lekkee ñem man mbër yooyu man daa bàyyi nañ ku ma daan nga bàyyi nañ amul mbër bu ma daan bu léegi nga yaay continuer amut loolu moo tax bu léegi ñoom ñemewuñ maa jël nañ ma jël. waa Pay am nañ fi adversaire de gis nga kii mu ngi leen. ñooñu ay fan si lañ rek ñooñu boo yooyu yëpp Boylo lañ fa. billaay walaay wa taalaay. sa waa ji daa garaaw de. booy bi lu xees li. temps yi moom dégg naa mu ngi ci forme. billaay walaay wa taalaay am doole. yàlla xam na ne mooy terrain. c'est que terrain yi booy di laa bëgg ak li Boylo di def bokkul. booy xam nga lan lañ bëgg si Boylo volume. Boylo dafa naturel quoi. Boylo daa bëgg booy dañu bëgg Boylo volume benn volume bi nga xamante ne amaana mun na ko yàqal quoi. te man seetaan naa ay vidéo mi nga xamante ne mooy dëkk ba. te billaay walaay vidéo yooyu naas nañ. mooy terrain bu baax a baax barki Alxuraanu Karim. yaa ngi déggante ak moom wala. billaay maay déggante moom bu may def émission nii woo naa ko téléphone. dëgg la yàlla xam na ko. garaay yi laa bëgg ñu may ñu chance Murit moo gën wax ji. garaay dinañ leen may chance. ñooñ duñu bëre man maay bëre di awaase ñoom bërewu ci nañ ma jël ma may leen xaalis. billaay wallaahi nañ ma jël ma may leen xaalis moo gën ñu toog. macha allah am na solo rek. waa léegi émission yu ngi jeex presque loolu moo nekkoon problème bi ñu bëggoon xam aussi sa dernier mot li nga xamante ne moom ngay wax mbëru Ngoundiane yi ak ñi nga xamante ne ñooy supporteru Boylo parce que tam Boylo yàgg naa di bëre te gëj naa bëre Ngoundiane naka ngeen nar fas yéene waajalee bu fekkee yàlla dogal na ngeen am combat stade municipal bu Ngoundiane lan ngeen pare en tant que aussi ki nga xamante ne staffu Boylo la ngay ànd ak moom pare parce que ku la gis na Boylo. waaw loolu moom li ma siy wax mooy leen rek Murit bu ñu gisee combat bi bu ñu amee combat ñu gis lu leneen la ñuy gis. barke Alxuraanu Karim combat bee ñu bëri fee reefanse changement am na si. am na li nga xamante ne lu bëri am na si. très bien Boylo parce que dem nañ fa booy di ne Boylo daa am doole mais amaanaa muy loolu. mais des na bu muy gën a normal ñu am beneen combat dëkk ba nga xam ne waa Ngoundiane ñëpp ay teew. billaay wala lépp lu ma naqari foofu dinaa ko suul man beneen appel laay lancé tamit booy dëkk Fuujol. am na seen vidéo bu ma seetaan démb. comme lu ñuy doon wax man ak ñun ak waa Njoojon ñooy doon commentaire di wax bu dugal si ay saaga. te amaanaa loolu naay sul ñun ñëpp ñoo bokk Ngoundiane. ñun dañuy kaf di foo rek ñun ñoo mën a mayante xaalis suñu biir. ñun dañuy foo mais ay waa Ngoundiane ak waa Cangaay dañuy yabak boo yéen booy di communiquer di saaga. waaw loolu amaanaa bu ñuy dugal suñu vidéo yi. gisoo si benn booy bi nga xam ne daa dépassé waa Njoojon. dañuy foo nii di kaf rek mais ñoom dañ si dugal ay saaga. te boo yooyu yëpp xam naa leen ay ñoom falu booyu ndaw yooyu. booyu samay booy lañ. mais saaga bu ñu si dugal man dama ko seetaan mais def ma métti. waaw très bien parce que léegi rek avant may waxtaan ak yow maa ngi déggante ak ki nga xamante ne mooy champion bi Yaroo Ba ma waxtaan ak moom wax ko aussi coow li ni mu demee genre yooyu noonu man sax am na li nga xamante ne bëgg naa ko bu ma paree si aussi dinaa fexe woo waa Ngoundiane Pay parce que ñun loolu moo ñu fi ne loolu moo ñu si toogloo. ñu bëggoon tey aussi comme par exemple bi ma woowee ba comment dirais kii nga xamante ne mooy Yaroo Ba mu wax lu nice ne mu ngi dégg mu ngi gis
waaye Boylo li muy def war na koo mën a def parce que war na koo mën a laaj war na koo mën a fekk ci làmb sax xipp ko suuf laaj ko waaye bu ci dépassé amul rek vraiment nee na amul benn problème. mooy li ma la wax rek Mouride Boylo du dépassé benn mbër barki Alxuraan Karim du dépassé mun na toog nii di ne jox leen ma diw combat rek la bëgg loolu moo tax muy laaj mais du dépassé kenn même booy nekk si ginnaawam si duñu dépassé nit barki Alxuraanu Karim grand boo suñu grand la barki Alxuraan ka ñëw na suñu dëkk ñëw na suñu kër toog naa ak moom man ak Boylo ak keneen ñuy waxtaan boobu sax xamuñu woon sax ne kii exact nañ toog ba di ko tekk wala lii ak lii barki Alxuraanu Karim te boobu jamono yooyu gaan lu garaaw lay def si làmb mais booy def di def bu nga xamante yow ki nga xam ne da nga toog ak moom di def bu fekk si la kay jël ko ngeen bëri loolu kese la loolu nga gis daal barki araan nañ ko jël waaw nice billaay wallahi aca baax na kon sama gars yi ci ko lañ amoon tey vraiment champion bi le gentleman de Boylo ci ko si kambayal aja dara du sedd waaw day zembere rek nañ jël combat bi tasar aja sama gaay loolu lañ amoon tey ñu ngi waaj aussi dem ci ñi nga xamante ne ñooy ñi ànd ak Yaro Bah aussi fexe ba waxtaan ak ñoom aussi ñëwaat aussi li nga xamante ne moom moo nekk si ñoom ak li nga xamante ne moom la ñu préparé bu fekkee seen mbër aussi dina nangu jël ki nga xamante ne mooy Boylo yéen aussi ñi nga xamante ne yéen ay promoteur Ngunjaan yi ngeen taxaw aussi dëggal seen bopp aussi jéem a fexe ba tegg li nga xamante ne mooy combat boobu ndax combat bi bëri na coow te combat coow la vraiment Boylo yàlla may na ko aussi mu mën a laaj ki nga xamante ne moom mooy Yaro Bah loolu bu fekkee antu na Yaro Bah aussi ça dépend ci moom aussi Yaro Bah bu jëree Boylo war na koo mën a jël bu ko jëlul aussi ci moom la ndax lamb la rek te lamb moom yaakaar naa noonu la dédee waaw parce que dangay bëre ak sa mag bëre ak ki nga xamante ne mooy say rak kon loolu mooy lamb bu Yaro Bah aussi amul li mu deful ci lamb vraiment parce que bu ñu demee bay am ay mafia yëpp yaakaar naa si moom la jiitoo kon donc di leen wax rek loolu lañ amoon tey jël ki nga xamante ne mooy Ciko waaw Sadik bi waxtaan nañu ak moom gis ngeen dégg ngeen li mu wax yéen waa Yaro Bah aussi ngeen préparé wu aussi xam ne aussi ñu ngi ñëw waxtaan ak yéen noonu lañ koy defee rek pour lamb bi aussi gën a kii di leen wax rek aussi yéen la ñu am yéen aussi ñun la ñu am Légende TV de Ngoundiane ngeen di abonné aussi di partager aussi di dugg si YouTube bi aussi di ko seetaan parce que loolu mooy suñu avancement mooy seen avancement parce que bëgg nañ lépp li nga xamante ne rek day jëmale Ngoundiane ca kanam dañ cay nekk ànd ci ak yéen aussi ci direct waaye aussi ànd ci ak yéen ci ngor ak fulla ak fayda di leen jaajëfal bu baax di leen jox di daje incha allah ci beneen facette jërëjëf.